dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag yéen seen tutoriel yi ñu leen di jox ci Annaba TV comme ni ngeen koy gisee ci titre bi rek yoon bu gaaw boo xamante ne mun nga ci xamee mot de passe boo xamante ne dugal neen ko ci sa portable Android nga xam ci mot de passe bi sans nga router sa téléphone. wala ngay def leneen ak leneen loo xamante ne yoon yu jaaduwul la comme niñ ko xamee router yoon yoo xamante ne jaaduwul la ci téléphone pour nga mun a am ay mbir yu bëree bëri bokk na ci mbir yooyu mooy mot de passe boo xam dugal nañ ko ci téléphone nga xam ko waaye yoon bii ma lay won nii doo router doo def dara te yoon bu gaaw la même pas une minute nga def li nga xam ne moom nga soxla li nga xam ne moom nga soxla rek moom mooy mot de passe bi na dugg sa mot de passe bi fi na dugg sa téléphone bu ko defee yow di nga mën a xam li nga xam ne moom mooy mot de passe bi donc automatiquement dañuy xool téléphone bi nii tey par exemple ñu dugg ci paramètre bi donc ñu wàcce ko mu gën a gaaw fii attention voilà donc ñu dugg ci connexion ñu xool ba xam voilà automatiquement mot de wifi bi ñu ma dugaloon mu ngi nii yii yëpp ay wifi la voilà léegi xaaral ma dugg wifi Annaba TV serveur ñu xool ko donc comme ni ngeen koy gisee nii wifi baa ngi nii dugalal neen ma ko mais dañ ma ko dugalal xaw ma mot de passe bi ma bëgg ko xam naka laay def comme ni ngeen koy gisee nii ci portable version yu mujj yi Android 10 di nga gis paramètre bii nii touche paramètre bii nii ngeen di gis nii di nga koy gis ci côté wifi bi donc cliquer ci automatiquement ñu xool donc touche paramètre boo cliquer moo lay jox lii nii ngay gis nii comme ni nga koy gisee nii di nga gis ci suuf code QR yaa ngi koy gis nii nga bës code QR donc comme ni nga koy gisee nii code QR bii nii ngay jël nga jël portable beneen portable su la neexee nga photo ko nga jël benn logiciel boo xamante ne wala benn application boo xam day lire QR code donc mu génneel la code wifi bi ci gaawaay donc ñun yoruñ fi beneen portable mais dañ koy def lépp ci portable bi nga xam ne day gaaw ngeen gis ko donc lu may def damay capture écran donc kii bi donc xaama capture écran li nga xam ne moom mooy QR code bi donc voilà capture naa ko écran léegi ma génn léegi ma téléchargé benn application boo xamante ne rek dafay lire li nga xam ne moom mooy QR code donc ñu xool téléchargé naa ko pare am naa ko donc lien pour application mu ngi si suuf donc QR code reader comme ni ngeen koy gisee nii voilà léegi ma teg QR code reader lii daf may lire li nga xam ne moom mooy lépp loo xamante ne moom mooy QR code donc li may def rek moom mooy fii laay bës fii nii touche bii nii nga xam ne pour ma dem recherche yi bi photo boo xamante ne moom laa soxla mu liiral ma code am donc automatiquement damay dugg ci galerie bi ñu seet code bi ñu def noonu voilà donc ce code bii nii lañ soxla donc automatiquement ñu xëcc ko sélectionné fi nga xam ne moom lañ bëgg mu liiral ñu ko donc fii lañ bëgg fii voilà comme ni ngeen koy gisee yéen a ngi koy gis nii voilà léegi automatiquement ñu def start donc start xool leen génneel na leen information yëpp SSID Annaba TV serveur WPA mooy cryptage bi password mu génne la yéen a koy gis nii 1 2 3 4 5 6 7 8 a te effectivement lii mooy mot de passe wifi bi donc lii yoon bu gaaw la boo xamante ne daf lay permettre nga xam mot de passe bi ñu dugal sa Android donc mbokk yi bu fekkente ne jëriñu nga ci vidéo bi abonné ci chaîne bi partager vidéo bi ba beneen yoon ci yeneen tutoriel